asalaamaaleykum mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen xibaaru météo bi mujj ci semaine bi le tàmbalee ko rek ak ngelaw li nga xam ne ñu ngi ko doon séntu fan yi weesu yëpp te mu tàmbali nag ci alxames bi dana fi desal ni nag ba ëllëg ci gaaw gi bu 6 heures du matin jotee di leen fàttali tamit ba léegi que ni ngelaw loolu mi ngi laal Grande Côte bi Petite Côte bi ak li jëm ci boori Ndakaaru bu ñu xoolee nag li ci des ci xibaar yi mooy tàngaay gu tar goo xam ne ñu ngi koy nemmeeku ñetti fan ci ginnaaw dana wëy nag ci gaaw gile jëm ci dibeer gi température yi dana kawe loolu ci diggante bëj gànnaar ak penku bu ñu xoolee ci biir xibaar yi dinañ gis que ne suñu asamaan dana xaw a leer dina am tuuti niir waaye teewul leeraay gi moo fi gën a fës ëllëg tey ci guddi mbokk yi jàpp ëllëg ci suba asamaan su leer lay doon tuuti niir yu doxantu ci réew mi dana gën a leeree naññ sax asamaan si dana leer naññ ca diggante Podor Linguère ak boori Matam température yi niñ ko xamee ci fan yi weesu yëpp dana dal ci boori sow dëkk bi 20 degré ak ñett mooy température bi gën a néew ñu ngi koy séntu ca Louga 20 degré ak ñeent ba juróom li ko dalee daanaka boori Ziguinchor jëm ba boori Ndar jàllale ci diggante Dakar Thiès ak Mbour boori penku réew mi température yi dana gën a kawe 20 degré ak juróom ñeent la ñuy séntu ca Podor Tambacounda jëm ba boori Kédougou fanweer ak lu teg la ñuy séntu fanweer ak ñaar ba ñett la ñuy séntu ca Matam ak Bakel foofee muy penku réew mi foofee tàngaay lañ fay nemmeeku ci guddi gi le ëllëg mbokk yi tàngaay boobu dana fi wëy dana laal sax goxu réew mi yëpp tàngaay gu tar nag lay doon diggante bëj gànnaar ak penku foofee ngelaw li nga xam ni mooy jugee ci diggante Mali ak Mauritanie mooy wàlliyaan duggee ci dëkk bi dugg ci dëkk bi jaaree ko ci daanaka bëj gànnaar ak penku loolee tax nag tàngaay bi tar foofu lool 20 degré ak juróom benn ba juróom ñett la ñuy séntu diggante Podor Linguère jàpp boori Matam ak fi nga xam ne moom mooy Bakel température yi nag dana gën a wàññeeku ci diggu réew mi mais teewul danañ wéy di nemmeeku foofu le tàngaay ak boori bëj Saalum tamit 20 degré jëm ba 20 degré ak ñett diggante bëj Saalum bi rawatina Sédhiou jëm ba boori Kédougou waaye tamit diggante Bawol bi Sine Saalum foofee tam ñu ngi fay séntu température yoo xam ne dana weesu 20 degré température yi fi muy gën a dalee mooy boori sow dëkk bi niin ko seetloo Ndakaaru ñu ngi fay xaarandi fanweeri degré ëllëg ci gaaw gi fanweeri degré ak ñeent ca boori Ziguinchor fanweeri degré ak juróom ca Ndar fanweeri degré ak juróom benn ca boori Thiès mbokk yi ci tënk rek ngelaw li mi ngi wëy di takku ci côte Sénégal bi rawatina Grande Côte jëm Dakar ak Petite Côte dana wàññeeku nag bu baax dana dal ci ëllëg ci 6 heures du matin tàngaay mi nag mi ngi wëy di fës ci biir dëkk bi rawatina diggante Podor Linguère Matam ak Bakel li moo doon xibaar yi mbokk yi jox leen dig daje ba altine ci leen xibaar météo di leen ñaan ngeen am weekend uk jàmm jërë ngeen jëf